Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonentam bu tedd bi di sant bu baax xalifatu xam tarixati muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal baax yàlla sunu borom kàttanal ko te dooleel ko ba lépp li mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim rek yàlla sunu borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee dellu di ñaanal baax ki waral bis bi muy Sidna Abbas góor yàlla gi ñu koy ñaanal bu baax yàlla sunu borom yokki leeram te taas ñu si barkeem ndax yaakaar naa ne liggéey bii nga xam si moom leen taxawal tey moom moo ko fi samp bàyyee ñu ko ndax ndigalam lan koy wéyale te boobu ba léegi nag dëddu nañu waaye boobu ba léegi ñu ngi koy wéyal saa su ne at mu jot comme ni mu daan ñu ko digalee loolu tamit ak cant la bu baax ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal bu baax te di ko fàttaliku si bis bu baax lépp loo xam si ñu ngi si jàng si xasida ak salaatu alal nabi lépp si yoolam lañ koy delloo ndax lépp moom la kon ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla sunu borom defal ko tawféex fa mu nekk dajale ko borom Daaru Muxti si barki Serigne Touba di santaat yàlla bu baax bi ñu fekkee waatee bis bi te xam ne bis bi at mu ne dañ koy taxawal si ndigalam ki nga xam si moom la fi bàyyi si mu nekk si bopp njaboot gi muy Serigne Bassirou Mbacké moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax ku ne xam na ne wax dëgg yàlla liggéey Sëñ Abbas bi mu fi bàyyi jàmbaar la si torop jàmbaar la si ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla gën a ko woyefal yan bu baax di nuyuwaat bu baax ñi nga xam si ñoom lañ bokkal liggéey muy waa Nuuru Daara ñu soppe Serigne Abbas Mbacké si jiital nuyoo bi suñu jëwriñ Sëñ Maam Góor Diop ak Sëñ Touba Seck wax dëgg yàlla gis nañ dem ba léegi ñu ngi si wàccaay wi di waajal li nga xam si muy bis bi te ñun ñi nga xam si ñun ñooy waa kër Aliou Ndiaye amuñu lu dul muy bis bi dañ ko fonk bu baax ndax sëñ bi dañoo joxoon ay ndigal nañu bis bi leen ko jàpp bu baax te fonk ko ndax képp koo xam ne si tey jii maanaam yaa ngi yeewoo si dëkk bi rek lii sa sag la kon képp koo xam si yaa ngi bokk si liggéey bi war ngaa mën a dolliwaat sa pastéef bu baax dolliwaat sa jaayante ñi ngi siyaarewaat bu baax sëñ ngañ mi nga xam si moom mooy suñu jëwriñ si wàllu organisation base bi te xam ne biñ suba ba léegi biñ xëyee ñi ngi si liggéey bi nekk si wàllum décoration bi ak defar maanaam lépp loo xam si luy taaral bis bi rek ñi ngi siy dox kon moom tamit ñu ngi koy si sant bu baax a baax yàlla gën koo jàppandal liggéey bi ndax jàmbaar la ndax ànd ak ay xale di liggéey tamit dafa xaw a ndax yenn saa yi nga gis loo xam si da nga koy mën nga koo kaas te teewut wax dëgg yàlla moom tamit ak oyofam la rek lépp lu ñuy def danaan xool leen nu mu baaxee rek kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax nan xam ne liggéey bi daal fépp fu waay nekk muy sa waañoo ak foo mën di nekk rek na nga ko def ne sa yëfi bopp ndax bu kenn toog rek naan jëwri na war a def nangam wala kii moo war a def nangam wala lee kee leen ko fa na kenn ku ne xam ne bis bii nañ si jàppe mu dox yow yaa ko war a mën a doxal kon loolu tamit ñu ngi si soññ mboolem mbokki taalibe yi ñu bokkal liggéey bi yëpp ndax lu toll ne Nooru Daara ni soppee Serigne Abbas taxawal bis bi kenn ku ne war nga see mën a jaayante waaw tawféex ju rëy la nag rawatina li nga xam si moom muy turu Nooru Daara ni rek képp koo xam si xasida googu ku ko xam saa su ne nga koy jàng di xam mbóot yi si nekk rek ñu wëlbatiku ne kii lu toll ne turu Nooru Daara ni ak ni mu toll si suñ borom ak Cheikhul Khadim mi nga xam si moom moo ko bind ñu jagleel ko suñ bis bii
tudde ko sunu tur kon tamit war nañ cee mën a farluwaat bu baax a baax te xam ne tur yi du tur wu ndaw ndax xasida gu mag la goo xam ne Sëñ Tuubaa da ko fonk trop kon loolu ñu ngi ci soññ mboolem mbokki taalibe yi ñu gën a fonkaat liggéey bi te gën koo jàpp bu baax a baax kon dañuy tënk foofu kàddu yi ndax liggéey yi dañoo xaw a jàpp bëgg a delluwaat si yitte yi ñu ngi tuub bu baax di ñaanal mboolem képp ku fi teew rek yàlla suñu borom kàttalal la te dooleel la ba bépp jéego yoo fi indi rek yàlla suñu borom defal la si ay xéewal kon ñu ngi tuub bu baax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw salaamaaleykum maa ngi lay nuyu di la sant bu baax sëñ Xaadim mi ngi lay nuyu di la sant bu baax di xam ne kàddu yi xam naa ne mën naa bañ a gudd ndax liggéey bi daanaka dañoo xaw a jot goo xam ne jërul muy gudd wax dëgg yàlla. waaw comme yàlla def na nag ñu ay jëwriñ ni ci bés bi yàlla def ñu féetu luñu fii ci baas bi boole ñoo ko ay xale te xale yi wax dëgg yàlla ñu neex a àndal leen loolu leen sant ñu def kuñ xaar sax nga sant leen waaw donc duñ def lu di leen sant rek yàlla yokk kàttan leen ba lépp loo xam ne si daal ndax mën nañ ko ci bis bi yàlla suñu borom defal ñu kàttan dañ àggale ko ci jàmm ak salaam di nuyu bu baax ñi nga xam ne ci ñi ay jëwriñ ci biir màggal bi Serigne Gora Diop Serigne Touba Seck ak ñoom ñëpp képp koo xam ne si daal yaa ngi ci biir màggal bi ñu ngi lay nuyu di ziar ndax xam ne njiit yombul da nga dégg lu ne waaye nag da nga koy boole ak muñ ndax ki ñuy liggéeyal jaar na ko ndax kii moom bis bi moom day bisam boo xam ne bu mu fonk lool ndax bu masaan ñëw moo daan def mooy njëkk a participé waaw moom njëkk a participé comme daa fonk ab bisam ñun ñi xam ne ay taalibe yu xeebu lañ topp ci ginnaaw mu doon suñu sëriñ ñu def lu dul di góorgóorlu rek comme yàlla def ñu fekk ko ren di ñaan yàlla suñu borom lépp luñ ci fekk ñu yàgg ko fekk daal ba lépp luñ ci def daal yàlla na doon tawfeex di ko ñaan yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd xam naa kàddu yi nag moom mën naa bañ a gudd ndax wax ji daanaka dama koo mënul lu bari waaw di gën a soññaat doomu aadama yi rek ñu gën a jàppaat gën a góorgóorlu waat ndax fekk daal yombut comme bu yàlla defee nga fekk daal na nga def sa kem kàttan waaw gën a góorgóorlu bañ a xaar kenn soññ la ci dara ndax bis bu yàgg lañ koo def kenn ku ne xam nga ni muy doxee kenn ku ne bu jàppee fa nga jàpp rek wax dëgg yàlla mën naa gën a jëm kanam nag gone yi wax dëgg yàlla ñu def lu di leen ñaanal rek ay jàmbaar lañ trop wax dëgg yàlla ñu ne daa def ne suñuy kàddu moom daanaka mënul bëri waaye yàlla fi ñu féet luñ ci baas bi waaw di sant rek gone yi ñu ko àndal waaw xaaruñu kenn ku leen sonn ci dara waaw ñu ngi xool kenn ku ne nu mu rafete rek nga defe ko noonu waaw lépp luñ ci jàng ci alxuraan bala ñu ñaan ko daal ñaan koy ñaan suñu borom moom mi am fay mu fayal ñu Sëriñ Abbas yàlla yokk ay leeram fay mu tëdd daal xam naa ne tey jii ku fa dem xolam dana sedd ndax daa fonk kër Aliou Ndiaye ñun kay ñoo des waaye moom wax dëgg yàlla fonk na kër Aliou Ndiaye trop di ñaaral njabootam gi nga xam ne ñoom lañ fi bàyyi ñoom it ñu gën a fonkaat bis bi dina topp seen i tànk yi way jur ndax Sëriñ Abbas moom ndax yaakaar naa ko topp ay tànkam doo jum doo dugg ci dara caaxaan waaw fu waaye mën di nekk daal bis bi na nga ko fandoo muy sa bis bu jotatee nga ñëw def teew teg joxe sa kàttan sa lépp loo mën def ren bu déwénoo ñaan yàlla suñu borom nga def lu ëpp loolu buñ ko kenn ku ne daal bu jàppee fi nga jàpp ndax kër li jaay boo xool mbooloo mi fi nekk bari na kenn ku ne boo jàppee fi nga jàpp daal wax dëgg yàlla mbir mi mën naa bañ a soox ndax màggal daaw yóbbu waaw am na ñu ko fekk bëggoon a fekk te fekkwuñ ko kon yàlla def na bu la mayee kàttan nga fekk ko def si sa kemtalaay kàttan ndax déwén kenn xamul dañ ñaan yàlla suñu borom rek moo yor lépp ñu fekk ko ñun ñëpp wax dëgg yàlla waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp rek di sant Sëriñ Baara yow mi nga xam ne yaa taxaw mbirum wàllu kii bi média bi di ko jàllale ci réseaux sociaux yi ba ñëpp mën cee jote ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom dëgëral la ba lépp loo ci namm rek yàlla suñu borom defal la kàttan nga defe ko ni mu waree ñu ngi sant ñëpp